groupe Mbogaïf Ndieman Atil fa akek ak Tiosan 9/6/2017 Ndieman Sénégal Ndioko teo he ngaja nsom kay ay mato wax jalané ke ay ara rom tana fe ndig ne mati da ne ne mbugo xamana anda ke ge ko ma deta bu anda xayak wala xayak wala ide nane sa mi ne fa tiew gen jeman mi adwan rewe koy meke rewe group mbogay mi adwan den mek mi rek president mi adwan den mek so ndi fa anda ke kem tana ne kim bi ay ngeen jika ya ar marsel ino kim ko hay ko hanga ba se ka wat ko tana anda ba ta xol ko borten mim ne so ko yip kamane te nge tayo waxtu fa da nga ko let fi ne ke xaban ba ta xen lu yak na to ba ta wat nat ne geek e rogo ga manga bo ad bo ando fa da nga no bele lu fa do na kan jegi la yerta so ga so go du fa are ro ne ke njal tayo ko ino mo ndo ko tan tigen tuba wa dara ako ko an an ako ko mbi ay ko wa ngadam tan ko dam tan na ko rek ko mbi ambi ko ko e ko dam tan en rek ko mbi dam bi ko en rewe mom tim bu ko dam tan rek atam tan mbi dam bi e ke ko ter chalen en mom ino mo mi jikero ak leng na marse yam ak ke marse ke ka do ye ndo xena nga ko ak na ya ke na bi to fa ko fe defa ta ta en jal tin no ngena na ya ko ak tuzur e jikero ak na marse Merci Théoré, on est comme ça. Ko ngi ko ñofu da nga gëref kelen de ke wa gëref kelen nang bi ci day fu
Andone koy den jeu un film leke ba tax nu bagu nga image ke xay Fatou Thiaw Mbène Fay Rock Ndiaye Diara Thiaw Khady Sen Fallou Ndour Aliou Ndour awé andone koy den taxu xay bo réaliser un bonum bagnu mbout Amikama Carla Kay ay andone den bokategu image ke xay bonum bagnu mbout Carla Kay Youssou Sarr.